tuuti nag barkeelu ci cheikhun taqiyun aarifun wariun naqiyun sëriñ a ngi nii boo xamante ni boo demee ci ñi ragal yàlla moom la ñuy tuddee ku ragal yàlla. boo demee ci aarif billaahi moom sëñ Abbas la ñu def muy seen aarif billaahi. soo demee ci fuqahaa yi moom lañ def seen faqih. soo demee ci ulamaa yi moom lañ def seen aalim. mooy doomu Maam Mayoro Sàll ji 1909 ba 1990 loolu la fi dund. liggéey fi liggéey bu rëy nag boo xamante ni nii jafe na nga gis ku mel ne moom tollu woon fi mu tollu woon ak jafe-jafe yi mu doon jànkoonteel ba pare liggéey li mu liggéey. damay jëlale tey li mu wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. damay jëlale itam li mu wax ci sayyiduna Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. waaye danaa jéem a fexe nag aslëf lum tuuti rek ñu sànnente ko ci ay kàddu yoo xamante ni am na ay nit ñu xamante ni wax nañ ko ci moom. Sëriñ Abbas ku bëggoon yëngutu la fi zahiri wal baatini. boo ko fekkee bu yëngutu ci àddina danga naan kii fu mu jëm. loolu kat moo indi sañ ci taaba moo indi sañ ci xaayira. waaye nanguwul li yàlla moom ñu sànk ci benn minute. xam ngeen taaba gii nga xam ni fa la Sëriñ Abbas taalife téeréem bu mag boobu kayfa tarju maqaamaka al awliyaa foofu la ko taalife. woote na genn suba ci taaba li mu wax mag ñépp tase mun leen nañ leen tas dëkk bi jaamu yàllaa tax ma sanc ko. buñ fi naree nekk di fi faatu waxtu waxul faatu waxtu buñ fi naree nekk te duñ ñëw jàkka ñu tas dëkk bi moo ma ko gënal. te booba xam nga li ko yóbbu mi ngi mel ne jamono bii la dafa taw ba ceebu mi am 3 fan. xam nga boobu wax dëgg yàlla baykat bu nekk da nga sonn. Sëriñ Abbas yeewu ba àgg ci jàkka ji fekku fa kenn mu noddal boppam. góor gi mat jaane sàmb ndeysaan keroog def na lu yéeme ndax bi mu déggee baatu Sëriñ Abbas ci jàkka ji bi mu agsee moom satla gi au lieu mu jël potu ndaa bi tànk def ci satla gi di jël jéem koo def ci ndaali dafa xar. biñ ñëwee bañ jullee ba pare nag Sëriñ Abbas nag nekk fi te doo ñëw jàkka waxul faatu waxtu nekk fi te doo ñëw jàkka tas dëkk bee ma ko gënal. bu ma saan defaru ba jëm jàkka ji fii boo ko gisee doo bëgg lu taxawal ko di ko xool rek. xuzu zinatakum inda kulli masjidin ci Sëriñ Abbas laa ko dégg dëgg lim am lépp parfum yu neex comportement bu jekk tege ci yoon yi ba dugg ci jàkka ji. danaa la wax tuuti bu ma saan rukkoo moom Sëriñ Abbas ci rukkoo dafa daan wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi daf koy wax 3 yoon yu teey nag. teg ca subhaana zil mulki wal malakuuti subhaana zil izzati wal jabaruut subhaana alxayi alqayuum alladi laa yamuut subuuxun quduusun rabbil malaaikati wa ruux wala rabbul malaaikati wa ruux subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illa allah wallahu akbar adada maa alim wa mila maa alim wa zinata maa alim subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim. lii la Sëriñ Abbas daan wax ci rukkoom ànd ak teelu nag. maa ko baral noonu waaye moo tax ku yàkkamti daawoo mën a ànd ci julleem. waaye Sëriñ Abbas ci boppam rek bu nekkee ci yàlla amul soxla feneen loolu nga ciy dégg rek. man di lii du ma ko wax lépp moom danaa ci di jéem a barkeelu rek léeg-léeg waaye du ma ko di matal toujours nag. ñu ne ko bu sujjóotee lan lay wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi dana ko wax 3 yoon yu yeex. teg ca lan subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wa laa hawla wa laa quwwata illa billahi al-ali al-azim adada ma alim wa mil'a ma alim wa zinata ma alim allahumma ighfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta yaa xiyaaz al-mustaqisina aqisna loolu da koy wax yaa xiyaaz al-mustaqisina aqisna da koy wax 3 yoon
su paree teg ci yaasal jalaali wal ikram ñetti yoon doog a wax yaa arhamar rahimin lii sëñ Abbas daana ko wax bu tegee jéem ci suuf di sujjóot waa ji mës a rëcc dugg fi ak naafila ne dafa di doom ji demal ma jaar fii rek julli fi waaye bi mu jullee ñaar rakkaa ñett ba ñu sëlmal mu ni dugg naa sànnaar mu ma xamul fu may yem tey jii ñii ni ñuy jullee moo tax seen julli ba léegi si boo ko tàmmul boo fi ñëwee rek mu metti sa bopp Sëriñ Abbas moomu nag Sëriñ Asan Gay dafa ni moom hibatul ilaahi ku leen yàlla may la may xam nga yonent bi dafa ne ana nabiyun muhdaat man yonent bu leen yàlla may laa waaye sëñ Abbas itam mu ni sëñ Asan Gay ni moom kii xéewal gu leen yàlla may la suñu nijaay Seex Tijaan Sall dafay wax toujours mu ni moom njureel gi daf koy teg fële moom taalibi gi rek lay jël ma ni ko ak noonu mu ni hibatul ilaahi li xalqihi fa muhibbuhu képp ko xam ni yàlla wërsëgal na la bëgg sëriñ Abbas radiyallahu taala anhu na la wóor ni xaasal mualla al mualla jàngkatu shuara yi xam nañu ko dafa am ca bopp ba am na fu wala boog ma wax lan mooy mualla dafa am arab yi bu njëkk loolu carte la woon laata lislaam di am dafa am carte gu arab yi daan def nga xam ni buñ masaan toog ñun ñi ba yàgg rek ñu ni tey daal dañoo nam mu yàpp dañuy daal di wax ni leen cotiser jënd genn gëléem rey ko gëléem googu suñ ko reyee ba pare dañ koy def fukki saam gëléem gi xam nga def nañ ko fukki saam ñu ni nag ñaari bant képp ciy gañee waaw jéng am na ba pare nga indi bant ma indi bant kee indi ñi tegoon ñépp indi ñu ni gëléem gi fukki saam la ñaari bant ciy gañe mu àllaa ak darib juróom-ñaari xaaj yi juróom-ñaari saam yi mu àllaa moo koy jël ñetti xaaj yi ci des dariba koy jël ñeneen ñi tegoon nañ waaye xanaa kon ñu féetewoo mela si koog capp-cappali bant duñu am dara fukki xaaj la woon mu àllaa jël na juróom-ñaar yi ñett yi ci des darib jël ko sama papa nag nee na ku yàlla wërsëgal nga ànd ak sëñ Abbas gañe nga cër bi ñuy wax mu àllaa su fekkoon gëléem gi fukki xaaj la jël nga juróom-ñaar yi rahmatullahi alayhim jamian nee na loolu kañ la waa ji gañe mu àllaa mu ni fi ixtisaamil an'umi ci jamono boo xamante nag ñi ngi séddale cër yu baax yi yow dem nga ca kaw